أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala di ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ndikk àndaat ak yéen naafila guddig weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongole Haaruna Nduur Jaalibatul Maraaxib waaye ñu leen di fàttali waatam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiisu tey bi Abdullah ibnu Mas'ud dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana yan jëf lañ gën a sopp ci suñu borom ayu amali ahabu ila allah azza wa jalla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko assalaatu fi waqtiha bi si njëkk mooy julli si waxtu ba mu ne ko ak ban mu ne ko birrul waalidayni baax ci say ñaari wayjur Abdullah ibn Mas'ud ne ko ak ban mu ne ko jihaad si yoonu yàlla assalaatu fi waqtiha birrul waalidayni jihaadu fi sabilillah kon mbokk yi tey juróom-ñaareelu guddi ku si julli juróom benn rakaa bu si nekk faatixa benn yoon aqul yaa ayyuhal kaafiruuna aqul huwa allahu ahad bu ci nekk juróom-ñaari yoon laaya bu ci nekk dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ni it ku saraxe juney diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko te dees na ko bindal tiyaaba ju toll li mu bési àddina yépp araf bu ci nekk dees na ko ca tabax njënd lu rëy ci aljanna yàlla na ci suñu borom nangul te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu